yàlla ci kaw daf lay xar waaye bu la dikkee wet daf lay til Abu Ubayda nag moom mag la woon mi ngi woon ci juróom-ñaar fukki at ak juróom moom mook Saybatu seen ñaari jaasi dafa wuute ku nekk jam sa morom Ali daldi dem rey Saybatu guuf Abu Ubayda ibni ko ci kanam yonent bi tëral ko deret jaa ngi yol muy wax yonent bi ne ko tey su ma yàlla bàyyoon maam téeméeri bakkan bu dee danaa la jox ba ca des ba bakkan yëpp jeex waaye daal lii la yàlla dogal gërëm naa àllaaxira gële ma jëm du ma fa fekk mukk ku ma bëggee ni yow àddina biir yow ma fi ba yow laa fi gën a bëgg ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasuulullaah daal di dee kooku uute naag noonu bi yàlla bi moom la mu wax ndeke yoo Abu Jahl ibn Hishaam moom it ña ngi ko tàntal ca genn wàll ga waaw mu toog ay garde di ko garde ñaari gone yu tuuti yoo xam ne ku ne fukki at rek lay war a am ñëw ne dañuy laaj ana Abu Jahl ibn Hishaam garde ne nu ngeen koy defee ñu ne dañoo dégg ne dafay xas suñu yonent bi wax ñu ne leen moo tey suñu xas seen yonent bi yéen lu ngeen ci man ñu ne ko wan ñu ko rek dañ ko bëgg a nuyu mu ne ma nga ne lee lekk gone yi ay ràbb lañ xamee kii ñëwee ko ndeyjoor kii ñëwee càmmoñ ku ne dëbb ci put mi ak ràbb rek mu ne gone yi yàq nañ ma kat garde yi daw dàqe leen ba ñuy génn te saaba yi ñu rey leen mu des fa nag léegi amatut ku ko garde te ràbb yaa ngi ci biir putam deret gi di yol nag mu tëdd di xer-xeri waaye deewut fekk di saaru naj mi wàccee wala saaru bayaan rahman yàlla yonent dafa wax ne kuy ñëw dem jàngal ko waa Makka kenn ñëwewut Abdullah ibnu Mas'ud ne ko man ku tuuti la woon te gàtt yonent di ko kafe ne ko doomi sàmm ji yow ñeme ngaa dem Makka jàng mu ne ko soo ebal ma dem yonent na ko demal mu dem jàngal leen saaru bayaan ba mu ko jàngee ba pare nag Abu Jahl daal di koy dóor ba gaañ ko dagg ay noppam ne ko suñu duutoon ak li ngay ndaw bon dama lay rey mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gaañ nañ ma njoof nañ sama nopp waaye may déggal naa leen lu leen naqari alxuraan rek lañ bañ dégg te jàng naa bayaan ci seen kanam ba mu jeex yonent ne ko waaye moom moo dagg sa nopp waaye yow yaay dagg ba kanam yaay dagg boppam loolu yonent rek ko ñemee wax sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nag gone yi jam nañ ko ràbb yi noonu ba mu tëdd te deewut xare bi jeex yonent ne dem leen seet rayit ji fekk moom rëddoon na juróom-ñaari rëdd ku ne mu ne fii lañ lay nërmal ñuy wër di wër ba rey di jeex gi suñu Abu Jahl ñu ñëw ne ko Abu Jahl raw na mu ne déedéet yàlla mosuma wax lu mu defut Abu Jahl rawut dem leen seet Abdullah ibn Mas'ud di wër ba fekk ko fi mu tëdd ma ngay xar-xarle nag diggante dund ak dee mu ne kii di ñëw bi yàlla bi Abu Jahl ibn Hishaam mu ne man la kay mu ne ko tey ngay dee ndax am waaye yonent bi lu mu mës a wax gëm naa ko waaye daal lim ne man maay dog sa bopp loolu moom tumuranke woon nag man waaye nag tey nga dee daal di génn njaaseem si teg ci doq ak Abu Jahl kot mën ta fexe ba rey ko Abu Jahl ne ko xam nga ne sa jaasi sàmm ji mënumaa rey soo ma bëggee rey jàllar bi ma jël sama jaasi ji mu jaay bi ko jël jaaseem nag di xiiti ba bopp ba dog mu xenu ko xenu àttanu ko mu di ko watat ba indil ko yonent bi ne ko noonu yàlla baa ngi nii bopp baa ngi nii yonent soob leen ñoom ñëpp ci kàmb ak Badar bañ toogee ba tàkkusaan nag mu ñëw tiim leen di leen mokkee ne leen waaw yéen li leen seen xërëm yi digoon ndax gis ngeen ko man de li ma yàlla digoon gis naa ko ne leen yéen a bon bi ma yàlla yónnee yéen a ma weddi yéen a ma génne yéen a ma toroxal yéen a toroxal sama njaboot waaye yàlla digoon na ma lii saaba yi ne ko yonent ñi ngay wax dégguñ mu ne ñu ngi dégg waaye dañoo mënta tontu loolu mooy xare Badar ba mu xamee nag ba ca déwén sa wala ñu ne ba teg ñaari weer ci la yonent may Fatimatu Zahra doomam ki nga xam ne muy doomam ci la ko may Seydina Ali fekk Seydina Omar dafa ñëw labat ko ñaan ko yonentu uyuwu ko Abubakar ñëw laan ko yonentu uyuwu ko ñoom ñaar ku nekk dem labatal ko sa morom te yëgante wuñ yonentu uyuwu leen ñu daal di yëgoo nag ku nekk na sa morom man de damaa demoon song jànqab yonentu bi Fatimatu Zahra waaye mayuma ko waaye demoon naa songal ko waaye wuyuma waaye nañ ànd ñun ñaar dem songal ko aliin ñoo ànd ñëw songal ko aliin yonent ne waaw kooku lañ ma digal aliin nag moo fi gën a ñàkk
xam nga moom sufiyanke la woon amutoon dara waaye dem leen ne ko képp ku bëgg jabar nag danga ca def can na dem andi can ñu ñëm wax ko mu ne moom jaaseen ji la am ñu di ko jaay yonent ne déet jaas ji moomu ko toolab xare bi yàlla bee ko moom mu ne kon nag buubam koŋam mi mu ne ko kooku moom yaa ko moom yow lay musal ci jam-jam bu la neexee jaay ñu gàddu ko nag Omar ak Aboubacar ña nga gàddu buubam koŋ ma jàpp ko romb Seydina Ousmane mooy leen fu ngeen jëm ñu nettali ko xisa bi mooy leen yéen de amu leen xel jàmbaar ju mel ne Ali ibn Abi Talib ci toorab xare bi kenn war te jaar buubam koŋam daal ne leen delloo leen ko yëkkati ñeenti téeméer li bi door jox ko ñu ñëw moom lañ takkee Fatimatu Zahra mu toog ab diir demut ci jëkkëram it ñëwut këram ndey Aysata wax yonent bi ne ko xanaa lii de li yaayam dee moo tax mu am moom mi ngi bëgg a gis jëkkëram bëgg koo gis te mënuñoo gisee yonent ne na ngeen ko paree muur ko bu ngoonee ngeen yóbbu ko néeg jëkkëram ci lañ ko pareel nag muur ko indi ko fuddan indi ko sang indi ko lét indi ko sere yére yu bees ba ca ngoon ñu yóbbu ko ci jëkkëram bañ demee yonent ne buñ demee nañ toog xaar ma ba mu ñëw ba ñëwee xaar ko mu ñëw laaj ndox ñu jox ko mu jàng Faatiha ak Falaq ak Naas tafli jox Fatimatu Zahra mu naan laajaat ñu jox ko mu def noonu jox Aliin laajaat ñu jox ko mu jàngaat noonu sotti leen ko ñoom ñaar daal di ne yal na yàlla guddeel seen barkeel seen guddi daal di dem waaye Fatimatu di jooy rek te noppi Aliin ne ko waaw sang bi jooy yi métti na di bañ tëddee ba léegi yaa ngi jooy ba fajar a ngi waaj a xar léegi damaa bëgg su fekkee da nga maa bëggut nga wax rek ma delloo la sa kër baay te man sax danaa wax ne man maa la bëggut ndax musul naa yàlla yëkkati deret doomu yonent bi Fatimatu ne ko du loolu waaye dama xalaat tey di ma yendoo suñ kër ñu di ma tusngal di ma fuddan di ma lekk di ma sang solal ma yére yu bees indi ma ci sama néeg jëkkër ma xalaat keroog buñ ma ko defee nag nga xam ne bu ñu paree dañ may tënk yóbbu ma ci sama bàmmeel te xaw ma lu ma fekk loolu lay jooy Ali moom itam ne ko dama may ma jaamu yàlla ci guddi gi Ali ne ko bisimilah mu jóg kabar Ali kabar ñu fanaan julli ba bët set ceet gu naqari la woon loolu mooy ceet ak Ali ak Fatimatu Zahra waaye barke moom jarañaan gis nga mboolem sërif yi ñuy ziyaara tey ci sëy boobar ci la jógee sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy gàddaay gi nga xam ne xew na loolu mooy la ca tofu gannaaw bu yonentu nekkee nag ba ca déwén sa ci lañ farataal ci moom koor ndax yonentu juróom-ñeenti at rek la or gannaaw ca déwén sa nag ci lañ farataal asaka gannaaw ca déwén sa ci lañ xaraamal waaw sangara fekk saaba yi booba sangara araamut ñëpp ay naan dem nañ ba nga xam ne Omar gis na ne sangara mi ngi bëgg a yàq ci diine ji ndax xew-xew yu bëri yoo xam ne xewoon na fa mu dem laaj yonent ne ko nag ñu ñaanal yàlla mu waxal ñu ci sangara ndax mi ngi bëgg a yàq diine ji yonent ñaan allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiyan laaya wàcc ne yasalunaka anil xamri wal maysari mu ne qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u linnaas ñu ne xam na bakkaar kat déedéet laay ji njëkk a wàcc mooy yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluun yéen jullit ñi bu leen jege te sàngara bu leen jege julli feeg yéen a ngi mandi ba ngeen xeqi ba xam lu ngeen di wax waaye feeg loolu amul bu leen jege te julli ñu ne kon day kooku xaayewul mbir mi ñuy def bu ñuy tëdd naan balaa fajar ñuy laxal waaye léeg-léeg nit jóg xànd ak manditeem am na benn saaba bu ko def jóg ak mandite ci fajar gi ndeke mandite bi jeexul mu jiite leen julli suba def ko ñetti rakka bi mu paree jàllal bi ko ne leen ndax ma dolli leen ñu xam ne kii mandi na te julle mi ngi bëgg a yàq julleem Omar ñaan ne allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiyan yàlla dellu wàcce yasalunaka anil xamri wal maysari ñetteel ba nag ci la yàlla wax ne innamal xamru wal maysaru wal ansaabu wal izlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibu mooy tere gi nga xam ne dafa xaraamal sàngara wax ne biram seytaane na ko julli ñëpp teet te buñ ko defati loolu moo xew ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima في الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم ba midi maa ngi waaye nit ñi di togg loolu de la ilaha إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق الخاتم لما واهدنا بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى هادي قدره ومقداره العظيم.